Téléspectateurs Vision Afrique, le nuit ngi ziar ngi wax sun waccu way yi mon setan ci bitim rew ak rawantene fi ci Sénégal tay sunu gan moy monsieur Modou Mbaye nak mom mo nek président réseau national pour la rééducation de la vulnérabilité moy association xam dafa taxaw pour xex ndol ci société bi monsieur Modou Mbaye ñu lay nuyu. Waa, monsieur si ñu lay fay di contane vraiment si dalal bi ñu dalal di sant yalla bu baax bi ñu maye vraiment opportunité ñu mëna waxtaan tay ci réseau bi nga xamni mom la jité muy RENAEV nek réseau national pour l'éradication de la vulnérabilité nga xamni xex ndol ak nek ci jafé jafé moko taxé jox RENAEV nak réseau lu bo xamanteni ni mu ngi basé fi ci Tengué ci quartier bu ñuy wax Daru Naïm nek ci wétu armée lu soldat yi wala ci voie de contournement bi nek ci côté jardin yi tollu len dañ RENAEV am ay objectif mais objectif yi moy fexé ba am ay relation yu wër yo xamanteni mok ONG la ak fondation yi nga xamanteni ñoo nek ci dëkk bi mais aussi RENAEV nek réseau bo xamanteni objectif am mu ko teunk ci ñatti fan bu jëk bi moy éducation benen bu ci dess nek wérgu yaram wax la santé waye aussi ci social walu dimbal wa légui ci walu volet bu jëk bi éducation lan ngeen ci jappalé ci walu éducation. Waaw, ci walu éducation ku nek xamna ni jamono bi metti na metti bo xamanteni yenn say di nga gis ay xalé yu taxawal ci mbedd mi lan mo tax day fekk bobu seen wayjuri nek ay wayjuri xam bi neew doole te xalé yoyu yalla da fay def des fois ci ñoom ñu am xel bu macc mo xamanteni buñu amone école buñu jàngé rek wax deug yalla dinañu mëna gëna dem ci kanam ñoñu aussi vraiment am nañ ay école yo xamanteni waxtaan nañ ak ñoom bu jugo ak ñoom ba mëna jël xalé yoyu yobul leen ci école yoyu ñu jàng ñu def seen jàng té rewul tamit dinañu jël ay fourniture xol wayjur yi nga xamanteni dañu neew doole vraiment ñu jox leen ko pour seen doom yi mëna jàng mën na la wax ni ouverture bi passé rek dañu obligé dem ci biir quartier yi nga xamanteni ni moy quartier yi nekk Tengué dugg ci quartier yi dem ci kër yi waxtaan ak ñoom yëkëti ay fourniture ay yéré jox leen ko seen xalé yi fay dem jàng école. Dafa mel na léegi dégg naa nga wax aussi yaa ngeen yëngutu ci walu wér-gu-yaram ndax ku wérul mënul bokkum dara ci ban anam yoo xam ne di ngeen yëngutu ci walu wér-gu-yaram. Waaw, xam nga ku wax couche vulnérable rek wax nga wér-gu-yaram te wér-gu-yaram dafa nekk loo xamante ni moog doomu aadama ñoo ànd da ngay mën da ngay tële yaram buy tooy dina ko wax yàlla dimbaluñu nag ci réseau bi am ci ñoo xamanteni ni dañuy nekk membre waaye di yëngu ci walu wér-gu-yaram wax dëgg yàlla ñu amoon ay jafe-jafe lool nag ci tàmbali bi waaye ñooñu ñoo ñu yombalal li nga xamante ni atumaa ni mooy jëm ci walu santé bi am na ay structure yu nekk fi yoo xam ni sax joxoon nañ leen ay médicament ay garab ku ñu dégg aussi ni dafa feebar te ñu mën ci def dara rek ñu waxtaan ak ñooñu vraiment ñu jël leen dem leen xol nañ leen di faje ci carte ñu am ci yokk ci loolu rek social bi tamit dañ ko gën doxale fofu. Waaw, social bi aussi ko xam nga li ñu tuddu léegi sax mu ngi bokk ci social bi mais xeyna peut être pour gëna yaatal rek social bi ñu na dañuy dem ci daara yi yobul leen ay yéré yobul leen ay dàll dem ci juma yi jàkka yi les lieux de culte wut ay parfum de chambre jox leen mais yamuñu fofu rek dañ leen di jox ay bassin ay satala ay sidada yëkkati même ay dal jox leen parce que ku ne xam na ni si biir juma yi suñu jigéen fa lañuy julle dañuy soxla jàpp wut ay foulard yóbbul leen même bu ñu amee sax ay mbaxana aussi ñu jël yóbbul ñi nga xamante ni ñoom ñooy góor yi fa nekk te jaamu yàlla suñu borom subhanahu wa taala.
Est-ce que Renev ci walu doxlinam ndax am ngeen programme bala jaxatal at bi 2023 waaw xam nga bép structure rek warna am liñu tuddé feuille de route ñun am nañu plan d'action bo xamni dañ ko teunkul plan d'action bi nek plan d'action bo xamanteni xam nga am na liñu tuddé lo xamni dañ koy def ci dar dar waye am na aussi lo xam dañ koy def mu jëm ap ap am ben ap bi lolu wax deug yalla ñi ngi won ci sensibilisation yi nga xamanteni ñi ngi ko doon def jëmele ko ci ndaw ñi ak ñi nga xamanteni ni dañu ne ci walu ndol di def ay consultation gratuite vraiment doon def même sax ay causerie pour protection de l'enfant nekkon sunu gan tay monsieur Modou Mbaye président de Renev ce cadre mu waaw monsieur si avant may ñëw fofu dama bëggoon wax rek ni fatali ni Renev aussi élaborer won ben document bo xamni daf ko fixer won daf ko manam basé won ci ñetti axe bu jëk bi mo nekkon la protection de l'enfant bi ci topon nek l'autonomisation de la femme ak aussi troisième bi nekkon lutte contre la pauvreté document bobu nak suñu ben grand bi ñu wax monsieur Babacar Kébé mo nekkone ci moy yor suñu comité d'étude et d'information ñoo ci taxawal liggéey ci liggéey mu ci ay lor rek la bu ñu présenter mais sama cadre bu muy moy remercier le yow remercier aussi wa vision africaine tv vraiment parce que li yomul xam nañ ni amu len jot amu len temps té ñi bëgg jot ci yeen bari na kon ñun suñu amé opportunité bi dañ koy santé yalla bu baax mais aussi dila ko santé bu baax baax mais mënuma jéxal té remercier wu nak équipe Renev ndax Renev xeyna mën nañu gis Modou Mbaye rek waye dafa am équipe dynamique bo xamni ñoo nekk sama gannaaw té ñooñu li olof wax rek moy dëgg ben lam du yëngutu kon ñoom wax dëgg yalla ma ngi leen di remercier loolu aussi da fay woné ni Renev ñu famille lañu mais aussi may ko population ñu xamni Renev du réseau bo xamni dafa nekk communal wala régional wala départemental c'est national xamni mën na wax ni lu mat ay fukki région ci 14 région yi am am nañ fa ay points foco nga xamni lepp lo xamanteni dañ koy def fi mom lañu def ci yeneen région yi donc vraiment may ko population bi ñeu approprier ko xamni rené mom c'est pour tous Renev pour tous kaddu bu mucc ayib président de Renev monsieur Modou Mbaye jëglé ko auditeur Vision Africaine TV à l'étranger ici au Sénégal ñu leen jajjafal bu baax ak seen ñew ak seen téway ngi ñaanal leen yalla jappal leen ci réseau social bobu bo Sénégal ak alam bi yépp jot ci partenaire yi tamit japp leen ci walu réseau ndax deug yalla lu melni ñew dimbal ak new doole yi ku no yo xamni ben hadis et ton prochain Dieu t'aidera dimbal sa mbokk julit yalla dimbal la lol kaddu bobu lu no taggo ak suno invité du jour moy monsieur Modou Mbaye